Aïnou Mady tey nag comme ni ngeen ko xamee ñu ngi fi terrain basket Aïnou Mady fas yéene waxtaan ak ndaw yi nga xam ñoo fi entraîné te ñu def handball donc sëñ bi ñu bàyyi la nga wax sa tur ak sa sant. man maa ngi tudd Vincent Montero dëkk Kër Massar cité Aïnou Mady représenté en même temps club handball bi comme dirigeant. donc comme ni nga ko waxee Vincent ñu la doon laaj yéen ñi nga xam ne yéen fi entraîné chaque jour yan difficulté nga ñuy jànkuwanteel chaque jour. de un ñu ngi compétir championnat D2 en même temps suñu club ñu ngi koy créé depuis 2005 bañ créé club ba léegi lycée bi lañ fii lañ njëkk a entraîné terrain bi taa ñu dem ñu aal ñu lycée bi ñu fay entraîné ba certain moment gars jël terrain bi def ko ay salle de classe amatuñu fi ñuy entraîné ñu obligé dem école Mame Dior di fa entraîné ci suuf si ci club boo xam ne mu ngi compétir D2 chaque année lu mu dee dinañ dem ba final buñ demul final dinañ dem tournoi yoo xam ne dañuy dem final gis ñu benn jàppale bi au niveau de Kër Massar moom. donc su ma comprendre bu baax y a le problème de terrain qui se pose donc gis nañ terrain bi parfois état si nawet bi day taa maintenant su taa yéen benn taxawaay ngeen si am. ñu su taayee comme ren ba mujjee taa noonu rek dañoo mujjee dem ba Malika Saint-Louis Marie Grignon ñu aal ñu école ñu fay entraîner ba problème Covid bi amee ñu arrêté waat lépp waaj ne mënatuñ fa entraîner ñu xool pose loo booy pose loo zosi seen entraînement ne leen ba ñu xool terrain bi muy mel ba xam ndox bi dina wàññeeku wala du wàññeeku ci la ndox bi wàññeekoo basketteurs yi ñu nag basketteurs ñoo bokk terrain bi ci club boo xam ne day compétir D2 di waaj lu ne ñu nag basketteurs yi ñoo bokk terrain ñun demi terrain la ñuy entraîner demi terrain la ñuy entraîner te loolu jaaduwul. mais est-ce que loolu du am handicap par rapport ak préparation match yi nga xam moom ngeen bëgg. loolu kay nga di handicap la indi ndax munoo dajeeg yenn club yoo xam ne de un dañuy am subvention seen i maire dañ leen di jàppale ñu am terrain yu doy yow amoo terrain bu doy ngay grâce à Dieu ngay dem ba final ak xale yi seen bëgg-bëgg moo leen di woon loolu noonu. d'accord maintenant Vincent yow ban appel ngay lancer aux autorités qui sont ici à Kër Massar. ñun moom ñu ngi lancé benn appel boo xam ne ñun balaa ay loisir ak yooyu noonu ñun ku ñu jàppale nañ ñoo xool ci suñ terrain bi képp ku ñu mën a jàppale rek nañ jàppale ci état terrain bi nu mu mel ndax mënuñoo neex di compétir depuis 2005 mënuñoo am terrain bu baax au niveau de Kër Massar te Kër Massar nee nañ moo ëpp ci Dakar ay jeunes yu nekk Kër Massar mu ñoom terrain bu baax ay joueurs yu nekk Kër Massar ñu former leen Kër Massar nekk équipe nationale ci terrain bi la ñuy entraîner te loolu jaaduwul. donc si dernier mot. comme dernier mot moom mooy lenn ñu ñëw jàppale ndax saison baa ngi nii di waaj a jot amuñu loisir amuñu mayo amuñu polo amuñu lu ñu entraîner gisoo bal équipe benn moo ñëw fekk si ñu moo indaale balam te balam la ñuy jouer loolu rafetul ci xol loolu moom rafetlu ñu ko dara bonne volonté bu ñu mënee jàppale nañ ñu ñëw jàppale. ndax Kër Massar lañu wax waxuñu Aïnou Mady handball club wala Arafat handball club wala Mame Dior handball club Kër Massar handball club la ñuy wax ñun moom la ñuy représenté fépp fu ñuy dem boo ñu laajee leen lañ la wax Kër Massar handball club la ñuy représenté couleur Kër Massar la ñuy représenté. Je me nomme Kouyaté Asmao. Je joue à la poste L et je suis junior senior. En tant que joueuse, déjà le plus grand problème que l'on rencontre ici, c'est notre terrain. Même vous avez vu l'état de notre terrain. Ndox bi dafa ball fii yëpp te ñax yi tamit foofu noonu ay ndox kese la bu bal bi waddee foofu noonu duñ mën a jëli bal. En parlant de bal amuñu benn bal ñaari bal kese lañ fi am mooy balu dañuy jox benn bal xale yi ak ñun benn bal bu ñuy entraîner dañoo bëri tellement mat nañ dépassé nañ 50 de personnes. File yi nii ngay gis man depuis que je suis venue à Kër Massar en 2018 file yi lañ yor file yi dafa xotteeku ñun mooy loolu daal et puis aussi boo xoolee fii éléments yi daal lu ñuy sol gis na sax sama daal di en parlant dafa col bi daa deñ da ngay jouer tuuti rek nga glisser ndax amoo daal di dafa xotteeku nit ñi dañuy obligé wu jël seen daal yu bon yi indi fii nii pour jouer parce que seen passion la amuñu mayo ñoo ngi nii kenn ay suppu kànja lañ def daal
de même bu ñu demee championnat même maillot lañ am bleu jaune boobu la ñuy joué fu ñu dem rek bu ñu yéegee bu ñu duggee rek dañuy xam ne Kër Massar ñëw na ak seen bleu jaune wala seen suppu kànja loolu lañ ñuy wax. et aussi amuñu matériel góol yaa ngi ni ñoom dañoo soxla ay chevière ay genouillère ay brassard et tout mais amuñu ko amuñu ay pneu yu ñuy teg pour teg séance bi parfois da ngay gis coach bëgg teg benn séance mais terrain bi déjà dañ koy xaaj à deux basketteur yaa ngi à côté te bi terrain nii matul terrain handball terrain bi dañ koy xaaj à deux ñun partie dañuy jouer partie la ñuy nekk plus de 50 personnes ñooy jouer ci benn partie basketteurs yi nekk beneen côté parfois dañuy am accident de jeu sax laay wax basketteurs yi daje ak handballeurs yi andi ay problème moo ngi noonu sax keroog dañoo obligé def sortie pour génn suñu benn joueuse dafa am parce que fii nii duñ mën a daw fii nii kese parce que dafa ndaw amuñu espace daal. Ouais, c'est ça. D'accord. Maintenant, léegi comme loolu nga wax noonu est-ce que parfois état terrain bi seen daal yi du leen arrivé mu am ay joueurs yoo xam ne dañuy gaañ yu métti. waaw moom laa lay wax ni fii boo xoolee chaque joueuse dafa am problème de genou dafa am problème de coude parce que loxo yi la ñuy liggéeyee dafa am problème d'épaule dafa am problème de liggéey amuñu sax benn boîte médicale bu ndaw ku nekk yaay kii nii problème transport am na fii nii man damay jóge Kër Massar cité gendarmerie 2 damay paas dem parfois nawet bi ba mu ñëwee fii Malika lañ doon entraîner ndax lan amuñ terrain bi dafa am ndox fii dafa nekkoon piscine lañ ko doon woowee sax ñax yi nii ngay gis yëpp ñun ñoo ko ñëw aménager à chaque fois yaa ngi ni morceau yaa ngi ni moom la ñuy fomper pour mën a entraîner ins bii nii dañoo invité beneen club pour mu ñëw jouer ak ñun mais bon mooy noonu daal notre terrain daal mi ngi en sale état. D'accord maintenant yow en tant que joueuse en tant que pratiquant tey jii nga xam ni yow yaay nekk seen yow yaay gis li nga xam ne moo ko am ban appel ngay lancer aux autorités pour ñëw jàppale loolu. ah bon franchement Kër Massar a besoin d'autorité ñoo xamante ne dañuy mën a jàppale parce que fii suñu état bi nii ñun gisuñu maire ñoo ngi nii gisuñu kenn suñu ginnaaw ñëpp ñoo ngi nii toog daal di lancer benn appel mooy bonne volonté yi autorité yi maire Kër Massar ñëpp daal na ñëw jàppale Kër Massar pour ñu mën a avancer Kër Massar Handball Club. donc ba léegi ñu ngi fii terrain basket bu Aynou Mady fi nga xam ne foofu la waa Kër Massar Handball Club di entraîner ñu ngi ne taxaw ak seen entraîneur ñu bàyyi ko mu présenté wu. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm maa ngi tudd Arona Sy Diédhiou dëkk fii si Kër Massar nekk entraîneur depuis 2013 fii si club bi Kër Massar Handball Club waaw. donc Arona en tant que entraîneur yan jafe-jafe mu ngeen ëpp li ngeen di rencontrer fii si terrain bi. ok en tant que entraîneur jafe-jafe yu ñu rencontre bëri na trop depuis 2013 laa fi ne mais ba ma fi ñëwee sax ñi ma fi succédé tamit même problème yooyu lañ doon jànkonteel pour ma dem championnat wala ay tournoi wala feneen ak feneen ñooy jël suñuy propre moyen laay wax ni parents yi dañuy jox seen éléments yi paas may génnee sama xaalis pour ñu ut transport pour dem élément bu blessé ñoo koy jël en charge suñ bopp ñooy faj des fois sa parents yi ñoo si dugalaat seen xaalis si club buy représenté Kër Massar donc da di loo xam dafa metti ñu ngi jànkonte lu bëri équipement bu mat sax amuñu ko équipement bu mat ay dossard des fois sax lañ daan jouer ay championnat di jël ay maillot des fois nit daf ñuy gis sax yërëm ñu dañu may ay maillot lu ñu koy ñaawlu trop lu mel ni commune Kër Massar club bi di représenté te fu ñu dem wane fa visage bu rafet amul benn championnat boo xam ne jël nañ fa 3 deuxième première lañ fay jël mais manque de moyens mooy tax duñ dem tournoi monté parce que duñu am ay moyens pour dem tournoi moo tax ba léegi pour ñu yéeg première division problème la ndax première division ay moyens moo la fay yóbbu waaw loolu mooy suñ problème majeur yi nga xamante ne mu ngi fii. waaw ñu gis ni terrain bi sànq ba léegi ñu ngi gis ni ndox mu ngi fiy génn partout ñu bëggoon xam tey jii lan moo war loolu ak lan moo si taxawaayu kilifa yi si dëkk bi. waaw ndox bu ngeen di gis nii daanaka chaque année day def terrain bi ba ñu ko defaree ba léegi terrain bi dafa suufee xaw ma benn course lañ def mais terrain bi day inondé chaque année ren la si ëpp nag ren ndox bi dafa gën a bëri ñun yàggul janvier bii nii lañ commencé entraîner fii ñun joueurs yi ak dirigeants yi ñoo doon ñëw si terrain bi di ŋàcc ndox bi di ko yenn si ay pan dem di sotti fële si ginnaaw pour rek mën a entraîner si terrain bi ba tey day ball ba nii te dañuy jënd ay foberekaay jënd ay raclette
saa ñëwee entraînement dañuy raclette fobeere pour mën a entraîner si terrain bi. lan mooy taxawaayu autorité yi si loolu. amul benn autorité bu ñëw taxawuñu si loolu noonu te dañuy romb dañuy gis seen autorité ñu romb ñu ni gis ñu si biir terrain ñuy bale di fobeere pour entraîner. posté nañ ko Facebook dugal nañ ko fu ne. dem nañ ba mairie wax nañ mais ba tey zéro defuñu kenn deful daal. mairie am na retour par rapport ak terrain bi nu mu mel par rapport ak seen subvention par rapport ak seen déplacement yi ngeen def est-ce que mairie mu sañ si dugg seen loxo. ok bu subvention moom daanaka club ba mu taxee bale musul am subvention ba ma ñëwee 2013 musuma fi fekk dara amul benn subvention boo xam club bi mus na ko jot ñun ñooy demal suñ propre moyen mairie bi ab depuis ba mu defaree terrain bi ba tey terrain bi ay ñun ñoo ko defaraat sax ñoo ko doon peinturaat amul lenn lu si baaxoon ñun ñoo ko defaraat peinturaat ko donc amul lenn loo xamante ne ñoom def nañ ko pour ñun dañu defal benn terrain nii defal ñu dër mais dër bi baaxul saa yu tawee ba léegi si ngeen day ball fii ni zone ndox la amaana am na nuñ ko doon defaree donc terrain méttiwul mais je me dis que mënuñ dépenser fi ay millions yoo xamante ne te terrain bi mënul baax te am terrain yoo xamante ne ñoom millions yu ñu déclaré fii am ñoo xamante ne amuñu sa millions yooyu te déclaré nañ ay terrain am nañ ay terrain yoo xam du ball te bu tawoon léegi day wow léegi gars yi entraîné. donc ban message ngay lancer maintenant à l'endroit des autorités qui sont ici à Keur Massar. donc message bu may lancer mooy lan ñu ngi woo ñëpp ndax réew pour mu dox faw jeunesse bi ñu wàllu leen ñun amuñu lenn xoolal xale yi fi nekk catégorie yëpp am na fi am na amaana mënoon nañ nekk agresseur dem defi leneen ak leneen mais defuñu ko dañoo jël sport ñëw toog fi étude sport la ñuy def donc téye fi xale yi di leen jàngal sport di leen jàngaloo di leen defal lu nekk donc pour lan mën a bañ a am ay jeunesse boo xam ne ay délinquant lañ moo tax ñuy def lii donc bu ñu demee bay def lii si gox franchement autorité yi ñëpp dañ si war a impliqué wu dugal seen loxo parce que tey xoolal nombre bu fi nekk tey tuuti nañ sax j'ai plus de 100 et quelques licenciés tey xam nga moitié bi donc moitié bi sa ñëwul donc ñëpp bu ñëw duñ xaj ci terrain bi donc xale yooyu yëpp buñ leen bàyyoon noonu ñu nekk leneen mais Keur Massar mooy ñàkk mooy perte donc loolu dañ koy ñaawlu trop di woo autorité yëpp nag nañ si ñëw impliqué wu jàpp xam ne ñun fii ñoo ko moom Keur Massar la ñuy représenté wu ñu benn gox boo xam ne bu dul Keur Massar waaw loolu la ñuy représenté daal. balaa ñoo terminé est-ce que gisoon tey jii sportif yëpp ñu boole seen doole def benn fédération maanaam fédération boo xam ne day ëmb bépp discipline sportive bi fi nekk ngir ñu mën a ànd xeexandoo am lu nga yaakaar loolu du gën a yomb. loolu man moom loolu dama koy rafetlu fédération boobu noonu dama koy rafetlu torop ndaxte tey handballeur bu ñu booloo basketteurs yi booloo football bi ñu boole ñun suñuy doole def benn fédération di xeexandoo lépp dama koy rafetlu torop ndax def naa loolu mooy solution bu fi nekk ndaxte ñaata at ñu ngi xeex ba léegi mënuñ am luñ bëgg donc gëm naa ni ak fédération boobu moom buñ ko defee dinañ am gain de cause man loolu moom gëm naa ko te maa ngi koy rafetlu trop te incha allah bëgg naa ñu taxawal ko te bu ñu taxee ñun ñëpp dañ si impliqué wu waaw. donc sama mot de la fin mooy maa ngi remercier ñëpp encore une fois di jaajëfal encore sportif yi nekk Keur Massar ndaxte ay jàmbaar lañ malgré amuñu moyen malgré kenn jàppalewu leen mais ba tey bàyyi ñu xàddiw ñu ngi jàpp parce que loolu lañ am suñ gox lañ am Keur Massar lañ am sport bi lañ gëm donc di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan nag autorité yi ngal nag buñ nañu ñëw jàppale ndax soxla nañ ko ñoom lañ fi nekkal ñun lañ fi nekkal donc mënuñu dem sans ñoom mënuñu dem sans ñoom nañu ñëw jàppale xale yi pour ñu mën a am Keur Massar bi nga xam ne fépp fuñ mënti taxaw Keur Massar talent la am talent mais talent boobu mënuñu ko exploiter sans moyen nañu ñëw jàpp ku nekk jàpp ñu def booloo ñu ñëpp ñu jéem a jëm kanam incha allah.